yëkkati na borom scandale covid 19 bi jël leen 6 ngeen toog Tribune yéene kaay nañu xamal leen ni fàtteew ñu leen xanaa kay réew mi bari jafe-jafe daal di lëj ñu wëñ coppet ci bii teg ci bee benn ko rajax jaxasoo lool ñuy wax ci lii pareeguñu leneen day ñëw waaye xam leen ni fàtteew ñu leen scandale la boo xam ne mbaadu dafa daal di tàbbi ci fàtte yéene kaay bi dee média bi ne ko déet junni ci milliards ñu daal di koy tàbbal géej ne furaas lekk ko def ci seenu gafa askan bi di tuñ tuñal jaay nañ fi sax masque téeméer oxygène manqué fi ba maar day taali ngeen di dañuy fàtte bi le scandale Tribune naan kon déet duñ ko fàtte détournement boo xam ne daanaka Sénégal bokk na ci loo xam ne ku xar dënn yi daan ko ci fekk ñu ne déeta waaye mu daal di jéggi frontière mbir moo xam ne man la dee su ko fàttee nii daar yéen a ngi sunu xel te lekk ngeen sunu xel riiba te ngeen xam ne nag dëgg-dëgg Sénégal dafa bëri jafe-jafe yoo xam ne ci la ñuy nekk di lijjanti nii nag buñ ca noppee cay buñ ca noppee daa ngeen xam ne lépp dëgg la Tribune naan maan waaye Sénégal jaxasoo na coow yi bari na suñu ndaw yi jaaxle nañ ba jamono ji gaal gi la ñuy jël di daal di tëmbi géej yéen kaay bi dee média bi naan maan lan moo tax nag nguur gi waxul ci lii yoon wi nga xam ne xale yi ña ngi koy jël di dem di faatu ci anam woo xam ne maar day taali métti na gannaaw discours yoo xam ne ñi ngi ciy wax di ñu fatt dara ndaw yi moom ñu leen di jël saa buñ leen soxlaa jëfandikoo leen rawatina booy élection jubsee waaye buñ ca noppee daal di leen di beddi acam sànni xale yi nag dem ba amatunu yaakaar seenub réew ñuy daal di gàddaay di wuti ëllëg woo xam ne moo daal di gën a ñoŋ 24 heures yéene kaay jox kàddu El Hadji Mouhamadou Fadilou Diallo ba muy xam le ni ndaw yi nga xam ne ñi ngi leen di bàyyi ñuy dem di faatu ji ci géej gi xanaa kon tayeef la goo xam ne dañ koy daal di def ngir daal di wàññi ñàkkub xëyum ndaw ñi yoor naan maan Xadi Gajaga day ma ngay xam le ni beddi gi ñu beddi ndaw yi buñ ci jógulee lii du dakk docteur Mamadou Mansour Diouf ne waay maa ngay sargal Papito Kara ndaw bu bëggoon réewam ndaw bu bëggoon ab coppite it ci réewam ndaw bu bëggoon daw ngir ëllëg gu ñoŋ gisul boppam ci réewam ndaw moomee moo di Papito Kara daal di des ci géej gi yéene kaay bi naan maan Bougane Gueye Dany nee na dara ni réew mi di doxee day buñ ko soppiwul dara xale yi daañu dem ci géej gi daañu faatu ci géej gi te furaas du mujjee fenn le mandat yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany ma nga naan ndaw yi talal naa leen loxo ma ne la bu ngeen bëggee Sénégal goo xam ne di ngeen ci amaat yaakaar jël leen sama loxo bii ma leen talal ndax yaakaar la ci yéen ndax nag yéen a ngi ci yoonu Nicaragua geeg Espagne gi nguurug Sénégal gannaaw jàpp ña nga xam ne ñoo leen di yóbbu deful dara ngir lii dakk moo ne day saa bu nu yeewoo dégg ci ay faatu yoo xam ni mar day taali lu toll ci fukki junni ci ndaw di doomi Sénégal ñi ngi ci diggante Nicaragua geeg yoonug Espagne gi dem gi nga xam ne ñi ngi koy dem jaar ci géej géej ci suuf si Sénégal nekk ci ñaareelu réew moo xam ne moo ëpp ay màngaankat yoo xam ne teer nañ ca waaxu Espagne googee waaye it Sénégal nekk ñaareelu réew boo xam ne ëpp nañu ci faatu gëy naan sama wax ji bu leen ko jàppee ay critique jógee ci opposant déedéet sama wax ji ay dëgg la yoo xam ne maa ngi ko tàbbal sama ndaw réew ndax at wi yàlla sàkk ñetti téeméeri junni ñoo xam ne am nañ li jaasa yu yees ñooy toog di xëy di naan ataaya suba bu guddi ndax amatuñu yaakaar sénégalais yi nekkoon ci pàcc gi nekk ci biir réew mi coono tax ñu daal di gàddaay daal di wut si fii ci ndakaaru goo xam ne daanaka yaakaar fi la gën a yankee ko nappkat yi nag daal di am ak gàllankoor mooy accord de pêche yi nga xam ne def nañ ko napp moom daanaka ci réewum Sénégal léegi dañ leen fiy limité xale yi gisatuñu seen bopp ci seenub réew ñuy jël gaal gi di gàddaay ñii di egg ñii di faatu opposition bi jël balam di tuyal nguurug Sénégal nguur gi ni cell mel ni ku faalewul ak ndawam te sax bari na ci ñoo xam ne jamono ji ñi ngi yootu réew mi lan def seeni programme loo xam ni boo lëggee ndaw yi mën nañ am yaakaar ci sànni leen seen xob waaye itam am yaakaar de seenug réew la ñuy am Espagne di ko dund Espagne ñu koy dund fii ci réewum Sénégal bugaan naan leen kaay leen man duma politicien moo tax nag diguma leen lu ma leen di naxee ba ma leen di wax tekki jot na lii lépp amul woon ba ma leen di wax gëm sa boppit lii amul woon ba may wër réew mi di def yaakaar ci xol yi lii amul woon ba ma leen di wax ne chômage daan ko tàbbal géej naan leen la am France Italie ak Espagne am na ci réewum Sénégal rax ci dolli ñun dañoo am pétrole ak gaz lépp loo xam ne ma ne la mënees na ko wàññi ci réewu Sénégal mën nañ koo wàññi lépp loo xam ne moo war tax Sénégal suqaleeku développement am fi mënees naa ne xanaa kay dañoo xoolul yoon wi nga xam ne mënees na ci jaar ba mu am bugaan naan leen diggante mbay meeg napp gi waaye tam exploiter suñuy ressources lu ne mën naa nekk ngir joyanti réewum Sénégal gay naan leen yéen jox leen ma carte yi rek ca ngeen di xam ni beneen Sénégal mën naa nekk l'enquête ko dajee naan maan boobu l'armée bu Sénégal day ma ngay ñuqali le soleil yéene kaay naan fanweeri junni ak juróom ci agent la ñu bëgg a def ci armée bi fii ak 2035 laas naan maan ca ndaje ma moom président Macky Sall day daal dinay rayal teeñ général Moussa Fall vox populi naan président Macky Sall ma nga naan général Moussa Fall am nga rigueur bëgg nga sa réew te xam nga it li la war ci sa réew général Moussa Fall naan du ñu bàyyi Sénégal moom kaaraange force la fii am réew mi ko dajee naan man président Macky Sall day ma ngay xeex terrorisme trafic bu drogue jaayub sinébar piraterie yi am ci géej gi napp gi nga xam ne jaarul yoon cybercriminalité
gisee réseaux sociaux yi nga xam ne lu waay neex def 2 minutes pour lire l'essentiel mel ni ku naan kon président Macky Sall booleel ci xeex bi lii recensement ANSD yi ñaar fukki milliards ak juróom lañu ne lañ ci def te ñii ña nga naan recensé nañ ñi naan ñëwuñu suñu kër ñaar fukki milliards ak juróom yi yéene kaay bi naan man fu mu dugg booba Walf Quotidien mi ngi may xamal ne ba tey jii mani la Ayib dafa mënta jot fiche de parrainage bu Ousmane Sonko niki démb dafa delluwaat ñu daal di koy gàntal Vox Populi naan maan Ayib kay acca lañ ko wax Ayib daal di génneeg loxol tuñ ñu ca DGE naan leen nag xeex bi nag gëm naa ni dëgg-dëgg ci wàllu politique lay doon waaye tam ci wàllu justice ak lu mu mën a laaj libération yéene kaay naan maan avocat Ousmane Sonko yi day fas nañu yéene topp DGE le témoin yéene kaay naan kon Sénat kay lañ ko kalaameel yor naan kon nee ñu Sénat wuutul DGE ci li mu nekkee rax ci dolli nag cendee la faal abal ñu le témoin yéene kaay naan kon en tout cas daaf ma nga naan keccet ma ca jël na turu Ousmane Sonko daal di rigaat ci fichier électoral bi léegi Ousmane Sonko mi ngi ci fichier ba lay jeex na waxtu woowu tribune yéene kaay naan maan ca ñaga ñaaw te ning seen daal dinay mobiliser dajale nag ay militants ak ñi nga xam ne ñoo faral APR ngir ñu jàppale Amadou Ba ngir ndam li ci tournée économique ba ca jégam te ning seen profito ca naan waa njaga ñaaw choix bu baax baa ngi nii Kujemit ak Géej daal di dalal Amadou Ba it xamal ko ni unité ak engagement fas nañ ko yéene fii démonstration de force am ca Mbour waxtu woo Parcelles Assainies bëgg sa réew fas yéene sargal président Macky Sall Massamba Dieye ne ci ay réalisation président la ñu daal di sukkandiku ngir daal di koy sargal tribune yéene kaay ba tey daal di jox kàddu Moustapha Diaw bokk ci bureau politique bu parti socialiste ni wax ji moom moo di lan moo tax parti socialiste nag amuñu candidat Vox Populi naan maan ca coow la ca mbéy maire ba Ndiagne Diop niki noonu it adjoint bi daal dinañ koy woolu daal di koy libéré waat Walf Quotidien naan maan Ngagne Diop kay dem na wax ay dëggam waa Descos tribune naan maan téye gi nga xam ne ñu ngi koy téye askan wi ci kaso yi téye leen lu yàgg te atte du ca am loolee la ñu daal di bëgg mu daal di dakk ci réewum Sénégal l'observateur naan maan laataa boobu ma jox kàddu ñi nga xam ne mës nañoo faati bakkan kii nee na moom doomam bu am at ak xaaj doon ko fatt ak i jooy moom la jël daal di tàbbal ci mur bi sànni tell mu faatu ba nii ma ni la étiquette reykatu nit googee dafa daal di kole ci yaramam lu ko waay bëgg-bëgg loo ko ñeewante faaw nga xoolee ko kanamu reykatu nit